alliage yu Sénégal réew moo xam ne ay nit yu am fit a fi dëkk ñu am fit nag am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen alliage yi merci beaucoup ginnaaw ba ñu baaloo ñëpp ak baal ñëpp ak ñaanit suñu borom nangul ñu suñu koor te nangul ñu lépp liñ ci ñaan dañoo bëggoon am rek waxtaan wu sew woo xam dañ koy def du tudd jàngal kenn waaye day tudd laayente biir ndax xam-xam bi matewu ko gàtt na lool waaye it am na loo xam ne mën nañ cee laayente biir suñu biir ndaxte ñun dafa am loo xam dafa yàggal doon suñu problème fii ci Sénégal muy wuute maanaam divergence te wuute nii mu nekkee suñu problème waru woon nekkee doon suñu problème parce que ñun dëkkub jullit lañu dëkk boo xam ne majorité bi ay jullit lañ lislaam lañ gëm te ñu xam ne wuute dafa yàgg lool ci lislaam ñu gis nag ci mbirum dinaa woor doo woor weer yi feeñ na weer feeñu maa njëkk a woor yaa mujj a woor dem na ba yegg ci ñenn ñi yaakaar ne am na légitimité sax juge ndax kii génn na ci lislaam wala génn ci lislaam ndax kii am na koor wala amul koor ndax kii julleem baax na wala julleem baaxul ndax kii dafa kafaara wala kii dafa kafaara te yàlla suñu borom xam na ne ku ne ci ñun ba nga jëfee li ngay def ci weer bi ba pare ba ci sa xel may la nga toll topp fi nga topp sa jurisprudence may la nga gëm li nga gëm li nga waroon njëkk a def sax mooy ñaanal ña ca des boo jàppee ne sax dañoo juum war nga leen a mën a ñaanal suñu borom kët nangul leen seen koor dawal yërmande ci ñoom nangam ak yeneen yoo xam mënoon na ko séqante suñu biir ñun ñi nga xam ñoo moom ki lislaam te nag bu ñu xoolee li tax ma ne lislaam wuute daf fi yàgg du tey du affaire weer ak nangam ak nangam lu bëri bëri li tënk lislaam ci ñun ñëpp ñu ciy xëy di ci dox dañoo gis na ay wuute def ci bëri bu ñu xoolee rek njàngale yi nga xam ne ci lañu tënku ñun jullit yépp am na nga xam ne am na ñeenti école yoo xam ne ñun ñëpp kenn nattabliwu ko ñun ñëpp ñi dañ naan loolu ci njàngaleem imam Malik la wala njàngaleem imam Hanafi nangam loolu ngay dégg nga xam ne ñooy màndargaal divergence maanaam wuute ci lislaam te taxul kenn ci ñoom ñooñu kenn ci jullit bu tënku ci kii waroo am sañ-sañu xëy na kee bokkul ci diine lislaam kenn ci ñun te loolu jurisprudence moom moo ko def c'est ce qu'on appelle la jurisprudence sunnite ñoo nga gëm benn affaire gëm ko gëm goo xam ne yaakaar nga yoro yaa baax pourtant wu joxu la sañ-sañu nga xëy suba ña ca nekkul nga ne ñii kat ay yéefar lañ wala bokkuñu ci lislaam wala génn nañ ci lislaam je pense que boo ko defee sax da ngay mujj yow sa bopp am def bàkkaar boo xam ne am na loo xam ne jëru ko boo maandoo rek waaye xale bi fatt na ma dama ko mat dama dem enfin ceci étant dit lan laa nekkoon yow donc maa ngi woon ci ñeenti école yi nga xam ne ci lañu tënku te bu ci nekk sax ñu dem bu tuddee ka nga xam ne moo ko sanc moo ko fondé ñun par exemple Sénégal Mali Mauritanie suñu borom tawfeexal nañu ñun bañ bokk ci ngir gi nga xam ne moom la ñu wax ngiru imam Malik ndeysaan imam Malik ibn Anas nga xam ne bokk na ci ay référence yi ñuy indi boo waxee noonu loolu imam Malik moo ko wax wala ñu ne la beneen imam moo ko wax mais comme ñun ci moom la ñu basé wu nga xam ne njàngale la moo xam ne dafa basé wu ci alquran sunna ak xijma di maanaam consensus ak it lépp luy coutume boo xam ne si waa Makka ak waa Médine dañ ko làmboo woon comme ni ma ko waxee Sénégal Mali Mauritanie ci la ñuy référé wu voilà noonu it la amee par exemple ngiru
imaama Abu Hanifa nga xam ne ci ñoom ni ñuy interpréter texte yi ci alquran danga naan sax l'islam gi dafa yomb torop mu am nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ci tënk boo demee fu mel ne Turquie ay Inde ay Pakistan ay Afghanistan ay Asie centrale xam ne boo interprété ñun Sénégal ni ñuy dundee l'islam ay Malaikie Mauritanie dafa métti trop par rapport ak ñoom xam nga dafay métti trop par rapport ak moom ba tey nga ñëw jël ngirum imam Shafi par exemple ñoom nga xam ne rigueur bu métti lañ indi te tënku aussi ci alxuraan ak sunna képp ñoom it nga indi ngirum imam Ahmad ibnu Hanbal nga xam ne ñoom it dañoo nekk ñu strict lool ci li nga xam ne ci mooy l'application littérale du Coran et de la sunna donc da nga xam ne ku ci nekk rek am na ci école boo tënku am na ci njàngale moo tënku pourtant ba tey joxu la légitimité wala nga am sañ-sañu ne kii moo bokk ci lislaam wala kii bokk ci lislaam te loolu lu dul wuute ay nit la yoo xam ne dañoo am njàngale bu ñu jàngale ci lislaam bu nee dañuy julli ñu ne lii kat nii lañ koy defee kenn nii lañ koy defee kenn lii nii lañ koy defee buñ nee woor kii ne koor lii mooy lii moo ci gën lii moom la ci defee kii lii la ci def kii nii lii lañ ciy def te bu tey taxul ñoom ñëpp ñu am wuute beneen bi ci des mooy ñii nga xam ne si dañoo rek tënku ci weer bi gis naa am na ku ko gis par exemple am na ñoo xam ne loolu doy na leen ci lislaam ñoom doy na leen koo ne kii diw gis nañ weer bi ca dëkk sàngam ca Ngaan wala ca Kébémer wala ca Louga ñoom doy na leen pour ñu wari te ñoom it wax dëgg fa yàlla man de bépp jullit bu jël responsabilité xëy suba daal di ne weer wi feeñ na yaakaar naa ne ci suñu borom ak ni mu compréhension bi mu am képp ku am sañ-sañu def ko bu ci nit waree te warut a wari entière responsabilité bi yaa ko war a gàddu waaye it am noonu la amee ci ñoo xam ne si ñi leen yàlla bindee boo ne leen am na ko gis weer bi ca dëkk sàngam ñoom soxla nañ nga jox leen nga rassuré leen ci ni ñu waxee ne na nga xam ne ku maandu la jullite la ku ñu wóolu la ñoom it dañuy am légitimité xaar ñu jox leen interprétation wala boog na leen diw ko gis diw ko confirmer leen jullit la wala gisandoo na ko ak ay yeneen nit donc nañ bàyyi di harceler nit ñi ci réseau yi ci commentaire yi nit ku ne bëgg harceler nit na ko waroo woon wari te wari nga wala waroon ngeen a wari te wari woo wala ñii naan ñii nekk ci li ne nag ciy caaxaan wala ñeen ay nit duñ jël seen lépp consacré ko ay waay même ma def sama vidéo bi yaa ngi ma yàqal gis nga ma nekk ci lu am solo moom mu nekk ci ay faat yi jàlle mu ni jàlle sax génnal sa bopp bi sama vidéo bi naa la maa tàdde donc yàq na ko nañ ñaanalante doon benn nan booloo doon benn ku ne lam nekk te pas-pas donc bàyyi ko ci ngëm-ngëm bàyyi ko ci doyloo boppam dina ko dugal ci vidéo bi te Sénégal baal leen vidéo bi du pare 17h ba léegi maa ngi koy waaj gone gi ne du pare mat naa ko ñetti yoon day ñëwaat voilà donc nañ leen di ñaanalante ñi wari démb yal na suñu borom nangul leen ñi wari tey yal na suñu borom nangul leen seen koor lépp luñ ci ñaan yàlla na ko suñu borom nangu ñi war a wari suba même chose nañ ko ne jaamu yàlla rek ci niñ koy defee Sénégal am na solo nit ñaa ngi jàng alxuraan nit ñaa ngi wéetal yàlla suñu borom nit ñaa ngi wërd nit ñaa ngi def lépp luñ mën pour que di tënku ci li nga xam mooy ndigalay suñu borom ji bàyyi ay terrain nañ ci gën a góorgóorlu gën cee ñaax njaboot gën leen a yar ci diine assalaamu aleykum wa rahmatullah